Salam gars, maa len di bëggé képp ko xamanteni yaa ngi ñuy séfu. Gars, mooy loolu quoi, tay ci bëri lay wax. Mbëri nag ndekee cool li mi bari, soq génn na, def na ay émission ak Dakar Buzz. Mais leral na gars yi ñi nga xamanteni comprendre woon. Moom nag point presse bi mbëri doon def moom bokkoon na si. Mais génn na nag dénoncé na. Mais li mu wax nag leer na trop, nee na xaalis bi nga xamanteni dafa am xaalis bu génn ak ay terrain yoo xamanteni dafa génn. Pour mbëri yi nga xamanteni ñoom ñoo doon def point presse bi mooy 10 VIP yi. Mais li leen wax li warta war mooy ñoom li leen diglanteeg ñoom mooy dañoo war a génn danoo sa ni Macky Sall daan àndal ca fenn keroog ca point presse bi. Ñoom ñëpp génn nañ ni Macky Sall daan àndal, ku ci nekk am nga droit ànd ak ku la neex. Ñun de waxuñ leen ku nekk mën naa ànd ak bañ a ànd ak ku la neex, mais boo ànd ak ku la neex itam. Mais bul bëgg a mobiliser say supporters yëpp naan ñoom ñëpp dañoo war a ñëw ànd ak Macky Sall. Man d' accord ma si loolu quoi. Mais yow fekkee da ngaa bëgg a ànd ak Macky Sall, mais man yow kese mën ngaa dem ànd ak Macky Sall parce que kenn du la tere. Ndax yow ci réew mi nga bokk ca am nga droit ànd ak ku la neex. Mais li wërta wër mooy ay nit ay fii réew mi toll ci ngay xàmmee gor ñi ak ñi nga xamante ni du ñu gor. Parce que Ama Balde boo nga buñ jëlee exemple ci Ama Balde, da ngay xool Ama Balde toog na 5 ans bëriwul. Te booy xool 5 ans mbër mu ko toog bëriwul. Xam nga ni pour l' instant moom bu fekkee am nga xaalis itam mooy loolu quoi. Sa xaalis dina wàññee quoi. 5 ans bëriwul ca lamb rek la yaakaar, wax na ko yaa lamb kese la yaakaar. 5 ans nga toog ko bëriwul. Kon vraiment Ama Balde ku gore la. 5 ans la toog bëriwul ak mbëri ndaw yi nga xamante ni dem na jëm leen na leen détourné mënuñ ko ay tafa mbër ak yooyu. Kon ñooñu vraiment dañoo gore parce que Ama Balde boo koy xool ci ak mbëri VIP yi nga xamante ni VIP yi ku ci nekk bëri nga daaw wala ren. Ñoom ñëpp rek am xaalis mais ñàkkam gore laa ci gis man ci VIP yi. Parce que Ama Balde toog na 5 ans bëriwul te moom nee na saa bu soxlaa xaalis gaayam yi ñoo koy jox dara wala ak pat yenn nit yi nga xamante ni ay mbokam la nag yooyu quoi. Mooy loolu quoi. Kon kooku vraiment bu neexan dem signé contrat yi gars yi signé laal ci millions yi gars yi laal jël ci terrain yi mooy loolu quoi. Mais dafa nekk koo xam ne dafa gore soq nag génn na dénoncé na ni moom day alerté mbokam yi ak famille mi bala ngeen a dégg wàllu millions yi ñu ni soq bokkan na ci wàllum fi terrain yi doon génn. Kon loolu la soq di leeral gars yi. Loolu moo nekkoon vidéo bi, nañu abonné partagé plus commentaire yi gën a zem mooy loolu quoi. Merci beaucoup gars yi ci partagé. Maa ngi gis partagé yi leen wax bienvenue si dal jàmm yéen ñi nga xamante ni doog a ñëw ngeen abonné partagé.